suñuy jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. ndax ñun bi ñuy xamal yàlla dañoo dàqal suñu jëmm yi dàqal ñu ndey dàqal ñu baay waaye nag saxal ñu suñu borom am déet. waaw si rafaal foofu la tolloon ci makaama boobu moo tax bi mu tijjee téere bi ñu tegtal ko alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan mu ne boobu la téere mooy téere njub gi. dafa tëj boobu ñu ne yàgg naa wër yàlla. moo tax ñu ne njaxas moo tax ñu indi njaxas ñu ne li wër gi mu daan wër yàlla. yére yi di xotteeku. muy tappale di ñaw. ci saa er ñoom noonu lañ ko tekkee. ak saa ñu waaye ñun leer nañu. nga ko. foofu noonu nag mu tolloon. waaye bi mu egsi ci Serigne Touba dafa taxaw ne ko maanaam tànki yàlla laa topp ba sa biir kër gi. wan ma yàlla wan ma yàlla wala nga doon moom baa nga wan ma fi tànk bi génne. wala nga génn ñu wëri ko. ñu ne la dañoo jug taxaw. toog jugaat taxaw toog. kon kooku li muy laaj. fan la ne Sëñ Touba du jëm wante am na lu muy laaj. tànki yàlla laa topp ba sa biir kër gi ana tànk yi wan ma fi tànk bi génnee. wala nga jug ñu ànd wëri ko. wala nga doon moom. gis nga. kon Serigne Touba lan la ko ci tegal lan la ko ci Serigne Touba tegal kon. ci loolu la toog moom Cheikh Fall. wala da ko génneel maanaam satala njàpp mu ne ko bu dee jàpp mën naa ko. mu génne ko sijaada. mu ne ko bu dee julli mën naa ko. mu génne ko kaamil mu ne ko bu dee jàng damaa jàng ba ne ar ndax Cheikh Fall dañ nga si saayir bind na mu kaamil teg ko. ñu ne moo ma goon Serigne Touba ci ay at. ñu ne ko damaa julli ba sama jëbi koor kon ki may wër xajo ci diggante ñaari ngoro. mu ne laa ilaha illallah la ko jox mu di ko sikar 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 ba bés ñëw mu jox ko këll ne ko demal ma jaal waaye nag dellul ci bërëb ba nga jóge woon muy bërëbu ndeyam di bërëbu baayam ndaxte moom Cheikh Fall dafa waroon falu buur. buur googu noonu nag mu waroon falu. di wëri yàlla yaa ja mere ko ca bi mu ñëwee ne ko na ko sarax daf ne ko yow ak koo mën a àndal yàlla na mu fi yàlla topp ak koo mën a àndal mu ne ko allahuma amin. gis nga mu jël mbir moomu noonu dem bi mu egsee ci Serigne Touba Serigne Touba àggale ko ci yàlla. mu génn ne sëgg benn siggi benn sarsarale lekk rek ay yàlla baa jàmm nga am su ma yëkkatee sam benn loxo fukki juróom-ñaari asamaan waaye su ma ko wàccee fukki juróom-ñaari suuf su ma yëngalee sama njëñi aras jaay kursu jaay. Serigne Touba de bis ni ki tey ku wut wasila maanaam demal ci Cheikh Fall mooy sa wasila ndax day jàpp jaam raxas xol ba mu set wecc àggale ci yàlla. ku bëgg a jëriñu. da ngay def ne Cheikh Fall gis nga ko. mais gis nañ ci jamono yaa booy li nga tegtalee nii. par rapport ak Serigne Touba ak Cheikh Fall. seen jaaruwaay ak fulla gi nga xamante ne Cheikh Fall amoon na ko. dañu gis ne loolu amatul ci taalibe yi. ndax tey jaam da ngay gis ne day ñëw. ne la jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaxira boo waxee mu ne diw laa yaakaar. àdduna ak alaxira te diw moomu noonu est-ce que moom mën na laa jariñ tey sa àdduna jariñ la tey sa alaxira jaam bu xamut yàlla mënta jëriñ kenn ci du jëriñ sax boppam bay jëriñ jaam. jaam bu xamul yàlla. du jëriñ boppam bay jëriñ jaam. tey nga yaakaar ne tey ñoom maam Alaaji Maalik ak Limaamu Laay ak ñooñu noonu ñëpp. seen waajur yi. lan lañ jaayante woon ñoom bi ñu yegsee. ñoom lan lañ jaayante ba tax tey ñu leen di sukkal di leen raamal ñii ne Tiijaan laa ñii ne Murit laa ñii ne Xaadir laa. xam-xamu leer suñu borom gii nii muy xam-xamu maxrifa boobu noonu moom moo nekkoon ci seen dënn yi ndax yàlla képp ku mu wàcc ci kaw suuf. maanaam leer googu moo tax mu wàcc la fi. moo tax mu ne du ma nangu mbenn mbaax. ndere li nga yéene sa bopp danga kaa yéene sa morom. kon ñi nga xamante ni toog nañu tey li leen topp mooy barke. ñenn ñi barke moo leen topp. ndaxte tey doomu diw laa taxul nga niin. ñu ne boo ko laalee te niinul ba ko fa te xam ne ràkka fa des. nga tey barke moo leen di topp wala sama diw sama maam la. sëtu diw laa. sëtu diw laa ñu ne nañuy ko jébbal. dégg nañ jébbal rek xamuñu sax luy jébbal jébbal naa sama bopp ñoom xamuñu ko sax
dañuy dégg mbir mi lii rek la sëtu Serigne Touba la wala sëtu diw la wala sëtu diw la ñu ne xaaral ñu wax ci mbiram yow sëñ boo xamante ni bés ba ngay jébbalu nga koy gis ba nga jébbaloo nga koy gëj a gis. te mu war laa jëriñ àdduna ak àllaaxira. bés ba nga jébbalu. nga koy gis ca nga koy gëj a gis. waa danga koy laaj bu la njëkkee dee moom foo koy xaar ban rond-point wala yow soo ko njëkkee dee yow taalibe bi foo koy xaar njëriñ fii la. billaay wallaay taalaay jaam bu la wanut lim lay jëriñee fii ba ko fa te xam ne la nga laal loola baaxul. ndax kenn ku ci nekk tey jii. maam ci maqaama boobu la ñu woote woon. muy leeru suñu borom gi. xam yàlla jaamu yàlla. ndax njàmbe ci loolu maqaama boobu la toogoon. mu ne kaay leen ma wan leen yàlla. ngeen jaamu yàlla ma jaamu yàlla man njàmbe ku dee yàlla fay la. mu ne man njàmbe sama jaamu yàlla gii. bu ci kenn yaakaar dara ndaxte doyuma sax man. ba ma ciy mottali kenn. kon li wax dafa leer kaay leen ma wan leen yàlla ngeen jaamu yàlla. ma won leen jaamu yàlla itamit ngeen jaamu yàlla ma jaamu yàlla ku dee yàlla fay la waaw sang bu mat sang noonee lay def. nag du question de. Mbàkke la sant wala Fall la sant. wala Si la sant rek dañ ko war a jox boobu. ndax amaana maxaama boobu du ñëpp. ñoo ko amee. amul sikk borom bi moo koy defal jaam rek. c'est cool xam-xam yàlla. borom moo koy defal jaam. borom bi. moo koy defal jaam bi. du ñoddi maqaama de wallaahi du ñoddi maqaama. moo tax ma ne la doomu diw du diw boo ko laalee te niinul ba fa xam ne daa ko fa des ndax sama baay médecin la woon. taxul nga doon médecin. koo pikir mu dee. ndax xam-xam ba sa baay amee woon. est-ce que amee nga ko. waa sëñ Touba la mu jaayante woon. loolu dafa am ci kuy jaayanteeg moom. mu jox ko ku mel ne tey jii maanaam sëñ Fallou. sëñ Fallou bi mu gisee jaam ñëpp di raamal baayam. xool ñëpp fu ñu toll rek sëñ Touba am ñu mu ber rek am ñu mu teg. dafa ne bëre jug. mu ne ñii samay doomu leer lañ wante nag ñii samay doomi jëmm lañ. ñu ne sëñ Fallou ne bëre jug dem ci doomi leer yi mu ko lu tax mu ne bëgg naa bokk ci doomi leer yi. moo tax mu ne jaay naa sama njureel jëndee ko akub taalibe. jaayante rek xamalu ko. kon loolu rek mooy njëriñ gi. mais est-ce que tamit nekkul yaa taalibe yi ci boppam. ñi nga xamante ne ñooy dem di jébbalu ñoo war a amee fulla ga nga xamante ne moom la Cheikh Fall amee woon. waaye amee wuñ ko. dañ ko amewul nag ndax léegi moom. liñ naan dëkk bi moom li ñuy wax mooy rek puukare moo leen ci yóbbu. riirandoo da ngay gis koo xamante ni sax lii la mu jékki-jékki gis lii maam koo xamante ni tey tiijaan la. mu gis murit yi am fu ñu toll rek mu ne xaaral man ma dem ci murit yi man murit laa léegi. xamul lu tax mu nekk murit am déet. kii nekk murit ba mu nekk ko mu gis mu ne xaama dem ci tijaan yi xamul lu tax mu nekk tijaan. puukare moo ko ci yóbbu gis na mbir mu neex ko rek mu ne xaama dem dugg ci loolu. te lii fondement bi toogul ci. est-ce que lii fondement bi mooy pays suñu borom bi. billaay wallaay taalaay moom Alaaji Maalik bi mu fii jaayante li mu doon jaayante. leeru yàlla moo ko may su ko amut woon li mu am tey du ko am. Limaamu Laay bi mu ne aaja boo daay laay. inni rasulillahi ilaykum. kooku li ko may. wallaahi bu amee wut woon leeru suñu borom doo dégg turam. Baay Ñas la mu woote. ba tax mu ne man Baay Ñas maay oto yi maay tali yi. gis nga ko maay xaal bi lépp lu ci xaal bi man Baay loolu mon la. te tey Baay jóge na fi. ana Baay ndaxte maqaama boobu la Baay Ñas woote woon muy xam-xamu xam yàlla. waa Baay Ñas mi ngi fi du ma fi jóg. te Baay Ñas génn na àdduna. ana Baay Ñas kooku nitu baatin moo koy xam. mooy jàkkaarloog saa su ne. nitu yàlla yi nga xamante ne maam ñu ngi woon ci bërëb bii nii. am déet. waaw foofu la Serigne Touba tolloon tamit nga ko. mu ne man Serigne Touba du ma dee. bu ñaar toogee maa leen ñetteel. fu mbooloo ne ma maay seen biir. nga ko kon an Serigne Touba. am déet. Kaaba ga ak rasulillahi mu ne indi naa ko Touba ku ñëw aj ñii ñëw ne moo ana si Kaaba gi. la muy wax boo ko déggut munoo kaa jotee demal laaj ko ana Kaaba gi ak rasulillahi gi moom laa bëgg a jote gis nga. kon taalibe yi ñoo war a am fullay topp sëriñ ren ba déwén yëgoo changement. maam dellul ca moom laaj ko liñ la toppee ana lan la.
yàlla kat laa bëgg di jaamu xamal ma ko teg ci su ko amewul doxal wari ko. tànk ci sa définition tamit ñëwal nga ñu ci maxrifa nga ne ñu maxrifa langue la kàll la quoi léegi ki nga xamante ne yaa ngi communiquer ak moom nga ne te déggoo leen làkk bi yéen ñaar mënoo leen waxtaan parce que bu waxee doo comprendre lu muy wax léegi jaam bi nga xamante ne moom passé na ñaari tolluwaayee dund na tasawuf dund na xaqiqa léegi moom mi ngi toll ci tolluwaay war a mën a dund tey xam-xam boobu noonu ci amaana di dégg aaya yàlla yi wala tey di comprendre léegi jaam boobu naka lay def moom ba aaya bu wàcc mu mun koo settantal wala boog lan mooy doon ngàndaayam ba maxrifa boobu noonu maam mu doon làkk bu mën a dégg moom ba saa yu aaya yi wàccee moom mën kaa comprendre mooy toog ci sa bopp rek mooy toog ci sa bopp rek c'est ça ndax li Macky Sall indi nii restez chez vous mooy toog leen ci seen bopp rek kooku dalaa jàngalaat waxu la xam bi de wante góor yàlla bi lay waxal mu ne desaatal ci sa bopp maam nga toogaat ci say mbir maam jàngataat ndax saa boo xëyee borom bi mi ngi lay wan am déet saa boo xëyee borom bi mi ngi lay wan la mu lay wan nag la mu lay wan loolu noonu saa su ne yow yaa ngi ci dégg boobu nga koy dégg maanaam mooy dellu ci sa bopp di nafar gis nga ko toog di tajaliyaat di dox ci pays yàlla yi di dox ci maqaama yi nga xamante ni ba lépp la nga xamante ni day am suba sax wallaahi borom bi dala koy yëgal tey ginde du jël naa tarbiya gindee ko naa rek arrêté naa si kat déedéet liggéeykaay bi saa su nekk yaa ngi laal point bu am solo ndax bëri na si ñu mel ni man amaana bañ sikkar fonkoon nañ ko bañ doon tarbiya waaye dañoo gindeeku rek kurus gi moom dañ koy wékkoo rek waaye pour mu nekk si baaraam yi problème la léegi yan jàngoro la loolu mën a def ci góor yàlla bi nga xamante ne moom mi ngi ci xaal boobu su ma déggee moom tey du gindeeku naa rek pare naa ci mbir yi déedéet sikkar dafa am lu mu lay def lu muy def ci yow maam bi ngay nekk ci yoon dañ laa jox kurus gi ngay xëcc boobu ngay xëcc am na yëg-yëg bu muy def ci yow yëg-yëg boobu noonu moo lay jàllale di la jàllale bu buñ la wanee la nga war a xam xakka saa mu tollal na nag ci pays fannaaw ñu ne la nag ginnaaw fannaa nag bàkkaa nag fiir fannaa kon bu doon bàkkaaw kese la dañ naan la bàkkaawul kese des ca mais tojal ñu tem yi fannaa bàkkaa gis nga ko tey jii nii buñ nee bàkkaa rek dañ naan la bàkkaawul des fa waaye nag buñ nee la fannaaw rek dañ naan la fannaawul des fa waaye nag li tax ñu ne fannaa fiir bàkkaa maam dangay wàcc ba pare nag des ngir ràññee googu noonu tey fannaawu mooy ki nga xamante ne tollu woon na ci makkaama bi ñu jéggali ko makkaam bi muy xool mbir daawu ko leer ñu gindi ko ci yàlla mu gis mbir moomu noonu di gis mbir moo xamante ni ma nga woon ci mbir moomu te musu ko caa teg bëtam loolu moo indi baatu fannaaw ndax lépp loo xool rek borom bi da la cay jàngal nga gis arafu yàlla yi di gis arafu yàlla yi kurus ga ngay xëcc di gën a gis nga ko mooy tax na ngay dem nag ba toll nag ci maqaamu boo xamante ni jaam dootu la attan ndax da ngay toll ci gis nga ko muy fañ njëkkee woon dañuy toll fa nga xamante ni fa lañ njëkkee woon nga ko bàyyi lépp ñu ne dof na nangam fekk fa nga toll neex gam neex bu koo faa sax jóge waaw ñu ne fii nag jëriñul kenn fan naa kese ñu ne jëriñul kenn ndax ña nga bëgg a jëriñ suñu xoolee sa melokaan wala sa dundin duñu ñemee pour jëriñu ci maqaam boobu ndax dañuy yaakaar buñ duggee mel noonu am de wante nag ñu ne la nag ginnaaw fan naa nag bàkkaa nag mooy wàccal dalal ñu nga ko moo tax bari na ci ñoo xam ne bu ñuy sikkar ba fànnaawu am na foo leen bëgg a wàcce da ngay nangu kurus gi dalal leen ñu ne la dalal ginnaaw bi nga dalee nag ñu ne la nag fannaa fil bàkkaa maam da ngay yéeg di wàcc ngir ki ne ci kaw mënta jëriñ ñi ci suuf ki ne ci suuf kese mënu jëriñ ñi ci kaw waaye nag da ngay dem di dikk ngir lan ñëpp mën a jëriñu mën la nangul ci nga mën a nangul jaam ñi ci tolluwaay yi ñoom tamit ñu nangul la yow ci sa tolluwaay su boobaa nag ci la ñuy xam ne ndeke kii dafut woon daa am lu mu doon ut lam doon wut nag am na ko lam doon wut am na ko nag waaye nag njëriñ gi nag fii la am déet lam doon wut am na ko wante nag njëriñ gi fii la kon góor yàlla day kurus ndax sikkar dafa baax ci góor yàlla ndax ki xam moo war a dund
dañ ne la ki xamagul julli xamagul sariya warta def sariya ndax xamagu ko yàlla du ko ci dóor waaye nag ki xam ba pare moo war a julli nag moo war a koor moo war a natt azaka moo war a génn murum koor moo war a aji makka ngir lan dimbali jaam ñi ci côté boobu suñuy jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.